بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام في التصرف الأواني من زوات الذات تترى نهوتها ما كفاني ثم آل وسحاب صارموا وصل القواني الحمد لله القدوس في غيب اللاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت والصلاة والسلام على من بسطت فيه هذه المراتب الخمسة وعلى كل من آمن به من الجن والإنس وبحق أرسلناه وبحق نصر أهلا بمهراب الوجود أهلا به عين الشهود أهلا بالسالك الودود والناصلي منسلي أتيت لبيت الله والبير والصفا لأسها وقصدي أن أرى منزلا نصل سادتي فيكم بدادي واتجائي واحتمادي بامتداع وادكار واستياقي باستداد لم أخف سر عسود لا ولا كيد الأحادي قدم الهمة السيقي بعد تقديم الوداد لستقصى جور أسماء ولا سأم المهادي فهو درس للمريد مركب البلح الجواني كون نيغي سانت يالا بو باخ دي نيو جوابي كيب كن ci ñun di ko nuyoo turam ak jëmmam di ndokkeel armée islam bi yëpp fu waaye mën a nokk ci àdduna bii te nga nekk fa islam ñu ngi lay ndokkeel baa di la ziar
rawatina waa Afrique nous sommes d'Africains ñoo ngi nuyu waa Afrique yëpp fu waaye mën a nekk daal te nekkal fa iman ñu lay ziar de ndokkeel rawatina waa Sénégal nous sommes sénégalais képp ku nekk Sénégal ñu lay ndokkee ci kalima bi nga xam ne mooy ihsan ihsan bi nga xam ne yàlla digle ci moom ñaari maqaam dafa laaj suwal la yàlla mën a aajisal ihsan ilal ihsan ndax ñu ne yàlla dañuy fay ihsan ihsan ak kay ihsan li ngay fayee mooy ihsan ihsan maqaama la boo xam ne téere yëpp bind nañ ko borom xam-xam yëpp bind nañ ko waaye luy ihsan ak kuy ihsan lii moo jaaxal gaay lii ihsan mooy gis yàlla kuy ihsan mooy seexal islam loolu moo waral nit ñi réeree seexal islam ci li ñu oote nii damaa bëgg ñu xam ne islam mii ngeen tiitroo kete ihsan mooy seexal islam te lay ihsan mooy gis yàlla képp ku ci nekk ci islam nii te gisoo yàlla billaahi ak koo ma dox amoo ihsan te ihsan la ngay fayee mooy ihsanul ihsan islam moom pay ga kenn wugu xam nga dafa amul pay parce que loi la islam amul pay loi la loi iman amul pay loi la ihsan am na pay luy payam mooy ihsanul ihsan te ihsan li muy firi mooy dugg aljana xam ne yàlla ci biir aljana di ko gis noo neexee soo ko wéetee ma jël beneen aaye sukkatu ko waxee la ko yàlla mooy jàngal ci asaan ci islam mu ne ci aljana li la siina ahsanu su nga ñëwaat na al husna wa ziyaada li la siina ahsanu al husna wa ziyaada loolu jàngeen arab bi luy arab bi lan la gis nga jàng arab ak dégg arab du benn nit di jàng arab du dégg arab nit doon dana ba jàng arab te dégg arab nga ne ma sax dañaay li nga doon wax maanaam yoon sax jàngutu arab intal Muhammad jàngutoon arab te moo gën dégg arab ñëpp xamuñ lan la bu doon arab gaa yi xam ko sallallahu alayhi wa sallam hadis bii nga xam ne man damaa neex te ma bëgg julli yëpp bay ci xel mooy hadis Seydina Omar bi Seydina Omar sol na benn hadis boo xam ne àdduna yëpp dañu war a prêter attention léegi nag ku Seydina Omar ak lu Seydina Omar
bi ñu xam ñun ja ci téere yi saayir bi ne mooy kenn ku ne yéefiir bu mag sonal julli lool ci jamono kooku borom xol wow la xool xol la woon ko kala xàncar bi la fa mel doj ci wow dem na moom benn morom gi eggoon na ci jur doom bu jigéen bu rafet xale bu jigéen bu jettal juróom man su ma fekkoon dama ko koy ñaan moo gën ma koy suul ñun kenn du ko suul te déewul xam nga ànd ak xale ba ci xàll bi xale bu jigéen bi laa ko def ba ci àll bi te xale bi aussi ko bëggoon lool ndeysaan takk ko lool mu dem ba ci àll bi gas pax soo gasee ba ba sonn lool ñàkk doy képp gën toog du noppalu xale bu jigéen bi di ko fompal kanam bi ay bàyyi sonn nga looy defi pax bi bàyyi sonn nga lii sonn looy def pax bi ci àll kat dëgg bii xam nga sonn lool ay ko fompare moom yàgg amul dugaat gasa soo gasee ba sonn toogaat ci géej du noppalu xale bu jigéen di ko fompal yaram bi ngir bëgg ko bëgg a bàyyi waaye bàyyi mu saay saay la wax dëgg lii ma tax xam nga ne xam ne kon bëgg saay saay wuur baaxul bëgg saay saay wuur baaxul te sëñ boo gëm te warul yàlla saay saay la ma ne bëgg saay saay wóoru sama xasal bee fii la jëmawul jël doom bu jigéen doom bu góor rek doom bu jigéen la doon jël di gas pax kuy suutu diw ba mu demee ba mu yàgg nag papa pare mu toog ba nopp la ba pare ba jël kattanam mbangaan doom ji muy yóoxu mbangaan muy yóoxu sax ba teg pam di ko suul te digul mu soog ba digutul dara ne ko mas comme mbaam mi ni koy suulee yàlla wàcce ay alxuraan ne ko Omar bakkan bii nga ne lu mu def na foofu sooy jàng wa isa ma ulutu sooy la fi ngay jël ba pare ana bi ay sëmbil xuti la so suhufu nushra kon bakkan bii lu mu def ba nga suul ko ban bakkan lu mu def ba nga suul ko kon sëñ bi yooyu tamit bakkan bi ñëw ci yow ne yàlla laa soxla lu mu def ba nga réewal koy tamit yàlla bakkan yëpp ñëw ci yow ne yàlla lay soxla yow da nga yow bakkan bi lay suul ci yàlla yàgg na ba sax xam nga xatam mais saa yàlla moo tax rek da koy yëg waaye bii gën a bon te kii mu ngeen moom yéefar la woon jaahiliya yow nag nga ne jullit nga yow te yaa gën a bon yéefar ba léegi dëpp sëriñ ba ci àddina bii te mënuma sa tax sa tali bi yàlla yéen Talla Muhammad Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim ak koo mën a doon yéefar la soo ko waxee mu dus lool nag waaye dëgg laa wax de xam nga lu tax yàlla day fàttali benn aaya buy ñekk bopp te xam bopp lool ci nit ne ko yow afaraaytum maa dum noonu a antum taxlaquun am nahnu xaaliquun yow tamit bi toppee ak ñu topp yëpp li yàlla yële wax ci aaya bi afaraaytum maa dum noonu xanaa yi gisu leen li ngeen tuddee mën nii léegi mën niyu noonu mën niyu la yàlla wax yàlla moo ne mën niyu dañoo mën niyu la nga day ñëwaat day nëbbu naan loolu daal kenn du ko wax mën niyu wax firi ko nga dégg loo koy firi afaraaytum maa dum noonu xanaa yi gisoo yéen doomu aadama bi ngeen mën niyu mën niyu boobu ni mu soofee comme tàkk nga
fomp ko yére ba mu laal mu tilim booy sang fomp sang ba yàpp danga fur yére bi mbaa boo jullee dana am ay te tey moo tax gis nga sax nag yére ba amee mën na yiw ci yére bi te xamal fu mu nekk bu la wax ne gisuma ko de gis naa xool naa gisuma fu nekk bu loolu la yére yëpp ngay fóot yére bu amee mën na yiw xamal fu mu nekk te mën na yiw ba xamal fu mu ko nekk soo xamee nag fombal kese soo xamul loolu nag fombal yére bi yëpp kon yow sëriñ yi tamit ba lay joxe ay mën na yu ñëw ci yow ay mën yu mooy ñu am sobe ay nit yu am sobe gis nga sëriñ bi taal bi ñëw ci moom yëpp ay mën yu lañ ay sobe lañ la waa dafa am problème léeg-léeg mahjub ñëwal la léeg-léeg mujsub ñëwal la léeg aarif ñëwal la yow sëriñ bi tey am na bu la aarif ñëwalee solo yére bi ne ko yow baax nga bu dee xam nga yow yow aarif nga yow laa wane su may taxee ca moom taxaw fu mu ne ci moom mooy am naa fara dama ko baqaw dafa ko baqaw rek mu set bër bi amee moo taxaw fu mu nekk nag dafa ko tarbiye mu am fanoo ci am loolu moo dëgg waaw xam nga fi yàlla nañ boo doo xaqaayiq du sotti defal ko bala xaqaayiq defal ko ba pare mu dem ci xaqaayiq ba xam xaqaayiq doo dem di sëb yére mooy yaram xol yére la xol mooy yére bu tilimee da ngay fóot soo amee lu am amul lu amul nag maanaam mu nekk mëj suuf amul aarif defal aarif dañ fa aarif ba da ngay fomp soo amee yaram bu tilim nag xol bu tilim nëkk nag dafa ko tarbiya daal fu nopp ngay raxas loolu mooy tuubu ngay raxas moo tax alquran jàngal ñaari aaya kese aaya bii ki ko moom mooy mahjub saar bi bii ki ko aussi mooy mëj suuf ñaar saar kese nag mooy ban yaa musammilu yaa musammilu qummi layla ila qalila ban heure yàlla maa yow heure bi nisfuhu aw unqus min qalil aw zid alayhi soo defee lii yàlla nee na yàlla mooy sax ne warattilil qur'aanan tartiilan soo defee lii yàlla indi digg la innaa sanulqii alayka qawlan saqiilan ñu ne bëccëg la war a mën ne rek innaa sa layli asad wa waaqamu xiila ngeen toog benn pass bu ñu xasee toog yaa mu sammilu mais ay yow mu sangu mi ay yow mu sangu mi sangu xanaa yàlla mos nag jàngatu arab moo gën a kënnasu si abdul jàngatu arab bi dañoo kënnasu xam nga ne ku toll ni yàlla naan yaa yow mu sammilu nga naan yinda sax moo demoon xaaru ena ba mu yàgg mu tiifa am na ko fa jommal mu daw ñëw nekk nam sàmmiloo nii desuloo nii yow xamoo dara sum du loolu yonent bi mës a riire yàlla yonent yàlla wax ma mës a riire yàlla benn seconde mosu am yonent bi bàyyi nee na mës a riire yàlla yonent bi foofu baaxin fillaahi qabla mamaati loolu may wax moo dafa des nekk yàlla rek te day am ko kon lu muy réere yàlla foofu baaxin fillaahi qabla mamaati sooy mbët nag ala kulli xaal gannaaw loolu nag ala kulli xaal li muy firi xamal li muy firi ala kulli xaal te da nga ne mën a ala kulli xaal mooy lan mooy beneen yoon beneen yonent bi day feeñ tey feeñ ëllëg li may xalaat kulli xaal day feeñ ci asal nekk yàlla feeñ ci nubuwatu nekk yonent feeñ ci wilaayatu nekk Cheikh Tidiane feeñ ci xilaafatu nekk Cheikh Ibrahim dugg naasu nekk Sénégal هو باقي في الله أهل مماتي ثم من بعده على كل حال moo tax bi ñuy amee
bàyyi ne rubama saxal aminu rijalun kullu aalimin ma iskay ربما شهد الأمين رجال كل آن من دون ما أشكاني. gis nga léegi xanaa bari mu dëgg yàlla mooy lii rubama saxal aminu rijalun am na ay góor yoo xam ne day man ñoom ñu ngi seede waa ji di ko gis bu taxul ñu gis ko taxul ñu gis ko jamono bu nekk jamono bu ne xam mooy la ba mu nekkee asal nekk yàlla gis nañu ko ba mu nekk ci xaqatu Muhammad yi war a génn nekk yonent bi gis nañu ko ba mu nekk kër gi ñu xaqatu am ci kër ga génn ci kër ga nekk wilaaya gis nañu ko ba mu nekk ci xilaafa tabaraka taala génn nekk xaqiqa nekk xalifa yàlla gis nañu ko bu ñu gën naas la ba dugg àjjana ñu gaa yi ko gis ñoom kul aali te dund ma iska dal nañu si ñoom waaw commune lii nag gars yi boo ko rey dañ koy miiras wala xaasal la yorusu xam yorusu gëmis li ma si bawaay ولهذا لم يورث المدح اليوم والسعيد كمثل موت البواري. waaw Baye mu ngi laaj nit ñi mu naa commune lii mi ngi dund waaw kuy dund ni ñuy waxee ne góor ñaar jigéen benn xartu xayu que mis ma si mootal ba waay baa ma ne kii mën a dund ngeen ma ko miras mooy sotti bi kon ki ñuy miras mooy ku dee waaye ku deewul kenn du ko miras ñu sam déegul nag ñu ne bàyyi anamul bàyyi mu ne afala sam su diini ismaata taaxa ay bàyyi xam ne li war jooju fi bàyyi xam nga wax na fekk korom man yàlla ci boppam moo njëkkee wax jërëjëfee bàyyi yàlla ko ci bopp yàlla mi ngay wax nu moo yàlla mun moo njëkk wax jërëjëfee bàyyi waaw xam nga bàyyi yàlla na ko jaajëf Cheikh Tidiane na ko jaajëf bàyyi na maa jëf ñu ngi ko war a jaajëf jërëjëf Baye Barhama Baye Barhama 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 jërëjëf Baye Barhama jërëjëf Baye Barhama Axis Touré jërëjëf yi waaw Axis jaajëf yi gis nga man su ma jàngee woyu Cheikh Tidiane ñu bàyyi di ko teg naan Cheikh Tidiane bat ba dafa rëyoon man damay teg Axis ba teg su ma jàngee rek su ma ko di comme lan la rek su ma saw ne baat bi dafa réyoon ma ne kal barka la ba mooy Cheikh Tidiane ma ko Axis waaye ba dafa neexoon nag ma ko Sanga Ndiaye léegi maa ngi woon ci Baye nee na Baye Niass nañ fi baax nañ bàyyi Baye Niass moo gën li ma kenn du ko wax Baye na ñu dal Mahamad afal la mooy sona soo mooy jënd ko soxee gis nga xam ne bii nit ñi ñoo ñàkk xel nit ñi dañoo ñàkk xel ñàkk dofa ba mun gis yàlla xamul tax gis nga jant bii zahir bii bu fenkee nga am bët sa bët ak moom day def munaasaba day def tëjee day def wajtamaa moo tax nga mën a gis du dëgg boo jant bi soxee nag nga am lamp ba tey lamp tàkkaat ba tey nga am munaasaba wajtamaa nga mën a gis ba ne beneen bàyyi góor am bàyyi mooy munaasaba mooy munaasaba bàyyi mooy munaasaba affaire ay nag bu jant bi soxee te amoo te nga am bët amoo lamp yaa ngi bët du tay gis lamb moto rek lamb comme gumba kay yëgal gumba kay te yaa ngi lamb yaa ngi bët kat kon luy gis kon nekk bët foog moom ñaari leer yu dajee bis gis mën a am
waaw moo xam ne gis-gis ay bi rek la wax du sax baati ñaari baatin ñaari affaire mooy am foog leer am nga am bët ñaar bu leer amee te amoo bët doo gis bu gis amee te amoo leer doo gis foog gis am leer am nga doon def faj tamit doo mën a gis. d'accord ngeen li moom sax na xam ngeen d'accord ñëpp d'accord ñëpp lu wax yàlla ngoog yàlla xëy tamit bii yàlla bi yéen tam sama leer la yow mii tamit nga am leer ba ne tal léegi yoon bi ak dañu mën a sama gis yoon tam sa gis ko mais bu ñu dee feeñee tamoo leer da ko gis ba tey leer la ah moom mos ci benn mbaqaama ba tey nga am bët te amoo loo gisee doo gis yoon dina ñun nag dañ topp leer ga ca asal leer ga lañ topp toppatuwul ko yàlla toppatuwul leer gi leer ga mooy dox ci boppam yàlla toppatuwul am na yàlla mo jox yonent bi léegi sax jox yàlla jox yonent bi dara yàlla la ko dugg yonent bi moo doon leer ga moo doon yàlla ji moo tuxu ci maqaam bi jël leer ga dafa xool ci gis ko xaawut lëndëm demal doo fekk foofu dara ba tax boo dee gars yi naan seetaan la naa si fa tànn wala isa dara fa ñëw foofu daa ñëw foofu bàyyi nga sax mi am leer moom xam leer gi fu mu jaar mu xool leen gis ko ci kanam bàyyi ba ma ca kanam rek ci kanam gis bàyyi gannaaw xam nga xaawul amatul leer laaxul amatul leer jébur amatul leer bàyyi toog ci mën ko te mën ko bàyyi ma gëstoo dëkk bi mu war a xool ci kanam pour mën a leer nag ak raaytu rasulullah ay na li xamante bi man dal fi ma may door a xool gannaaw nag daytu bii yow man wa sax waaw wa dina yeskari ilaa laa bu bis dina saydin wa amrin bi sax rasul yi may sax baay ma tamit ahsatu shikr ma sidul ahsatu sama ko bàyyi gars yi way yooyu mam sa laa dégg bi laay mam sa projet ma ko wax pour man leexal la gëlëm waaw dama jël gëlëm rek leexal la ko mam sa projet keroog dama ci war a jël gëlëm rek leexal ko man gën def naa ko sax nag gëlëm mooy bàyyi leewal naa ko bu yàgg mu ne alaaka la may woyu ndax man kuy ma bu déggee ba léegi sama yoon dama daw te dëgg la wax di daay lay def bàyyi ngeen alaaka la tax du woyu ndax bàyyi xam naa xam nga di woyu ndax mooy gën a maa jóg ko wéy maa jóg lu at lañ toog parce que at lay am at lañ doon woyu wala du woyu mooy indi sama wéy waaye ki nga fannoo la day ñëw wala doon day ko wax taxaw ba woyu ndim kay alaaka la ko wéy ahsatu shahran non xam nga lii dafa doy waar waaye ñun tamit mu am ngor xam nga bàyyi dafa wëy ba bàyyi xam nga bàyyi dafa ngande baat ba mu yàgg bàyyi neex baat ñaar la bool dafa neex baat dégg baat yón dafa yónni ma yónni waaye ko di wëy kan la kii wëy nii kan la kii wax wax ji kan la doxal gars yi gis na ko de gis na bàyyi bu yàgg dafay dem songale gars ndax yéen laa dégg rek ba léegi bu yëg dama doon xam naa kan la bàyyi na tar mun fa yàqul xabib asu dan na bàyyi sa xool sab la mooy ma doon ma jox la ma xam rek bàyyi sab rek ñu gën sam na bëll ñu gën a mën a bëll ci kanam bàyyi ne ko fay naa la kii wala bàyyi yàlla moom yuntu bi lay fay bàyyi waaw asu dan na ñu tël mu jël seet yàlla indil bàyyi ne ko yaa moom ñaar sama may lañ jëlal loo def lu mu dënd asu dan na bàyyi indi bàyyi itagat bàyyi ah waaye lii bii mooy rafet na gars yi kon sàkkul ma dolli sàkkul ma jox la ah sàkkul sàttal wéy ma jox la xam-xam la bëgg mu sàkk mu jox ko mu sàkk mu jox ko léegi nag bàyyi na ko léegi bëggatuma sàkku léegi xam nga lu ma bëgg yow waaw léegi sax soo tama sàkku gi léegi gars yi dana jeex te yow laa soxla léegi nag awra mën a sàttal wala ma koo fa xamrin wala kawlu andi àddami حتى يقول حبيبي أنسد أخنوار وأنسد أخنوار وأنسد أخنوار فقلبي والنصر في وجهي وأسمعه بنعمتي سستهاد xam nga فقلت والبس في وجهي وأسمعه
foofu moo tax day neexal foog ko tuwal Bichri man day ma bég wax man day bég naa foog ko tuwal Bichri ci kanam yàlla gi ma jàkkaarloo am tur yàlla bi asal bi gis ma jàkkaarloo tur bi ma xam ma bàyyi lii xam ne lii am solo man nag day li ma bëgg xam dem tukki laa bëgg man ñëpp dugg aljana fara fasu aroo loolu koo fóot xam nañ la muy wala kaw bi bii dafa la xale bi أروح ونفرط الحبي والوقوف نداء قبل أبي المصطفى والتم في الهدم kon maa ngi jaay yaa musammilu kummi layla ila xayri kon yaa ayyuha musammil ay yow mu sangu mi lu mu sangoon du sër bii yàlla ñàkkul fay na ay sër yi bala maa loolu kay sedd bu jotee sedd kon ñëpp sangu leen kon yàlla wax waaye li ma jaaxal nag aaya bi bu fekkee ne tàng seddaay la pour tàng bi yooyu nag day wax ne moom day dàqu bu dee seddaay bi da ngeen sangu tàngaay bi moom kenn sangu sama ñëw ko aaya bi ay décollé kon yàlla yónni na ñu lay jàngale yàlla ñun ci moom lay jàngale ñun yaay ma sàmmi loolu ma yow sëriñ bi yow kafa sa naral boobu dee xool kafa sa naral xamoo fi yàlla nekk yaay ma sàmmi lu xul mi yàlla ila xam na jugul ci guddi gi nga mën a nga nekk dama tamit xam yàlla loolu lay wax xul mi lay la jugul ci guddi gi nga nekk ila xam lu néew nga tarbiya xam yàlla bàyyi sa kër bàyyi sa kër bàyyi amul waaye kër ko bara lay la mu jógee fa loolu day def yàgg lay la kër ga tas nga ne moom sa kër sax ko suñu dëgg ñaar pëtt nga ko ñaar pëtt ba ko ba lay la kër ga tas ban mo sa mo defa tok yóbbu sa yóbbu ñaar pëtt ba nga am amoon la mo lay nga ne ko nu may def sooy tarbiya bàyyi na kay mool la ko bàyyi na mën naa tarbiya kay lañ la mënuy tarbiya nisbuhu aw nus min qalil aw sin àlli ñetti maqaama jël kurus boo jullee ngay pare juróomi téeméer 4 heures matin juróomi téeméer bu jël fajar pare juróomi téeméer nisbuhu aw nus min qalil aw sin àlli bàyyi fi la mu ne dee na soo pare fii nag ci lay ci sarfar yi fa lay la loo sal bati warat la quraanal na nga jàng alquran ak jàng tartil mooy wala bis naa wax leen ana nga wadee ne yaa ngi ne lii war nga ba mu ji ba kaamloo jeex du loolu bàyyi mu ne alquran mii saahib bi escalier la pour axoon dëgg-dëggal ko yaa am dëgg-dëggal la boo tegee kon lay def kon da ngay war axoon dëgg-dëggal yàlla am dëgg-dëggal yàlla mi alquran soo ko bëggee xam da nga war axoon dëgg-dëggal pour xam yàlla am dëgg-dëggal alquran mooy asal zata qabla tajli la sifatan xaj kaw wala isman xaj suuf wala xilaafatan kaani bi tax yàlla xotti xaqatul Muhammad xasaatu xaq wala génn mooy xaj kaw mu xotti xaqatul amari génn xaj suuf yàlla taxaw ci xilaaf mooy kaamil kon lay wax laa ilaaha illa awalu aaxiru zahir baatin ak le Quran tëj na soo defee lii ma mën a yàlla maa la garanti léegi nag innaa sanulqii alayka qawlan saqiilan may ci wax bu diis wax bu gën a mooy mën naa yàlla maa yàlla moom kenn ak tuuti ak maa yàlla ak diis ak voilà ak ab jaxal bi billaay kon naan sant yàlla ba loolu boo wax yaay mu dusal na mu ñëw ci kanam dafa kaw gudd yaay mu des nga kooku xaarif ko moom bii max jokom bii xaarif ko moom yaay mu desir comme yow loolu boo jógee yow lay def fa ansira waral gars yi war rabbaka sa borom waaw wa rabbaka fa kabbir nga màggal ko parce que ramul yàlla màggal yàlla moom dama fi rek bu wax sax leen du moom ba siyaabaka nag sa yére bi laam na yére bi laam na yu amul nga amul nga so rek yére bi laab na yére bi laab na ku mu bëgg ci bàyyi sa ngay ñëw lépp laab fépp laab lépp laab taw nuyu ñëpp di ziar ñëpp لا تخافوا ولا تحزنوا إن الله معنا هم يجعل الحنان سيدي محمد لا تخافوا ولا تحزنوا إن الله معنا
xam ngeen eneen yéen ñu àndal Seydi Bara xam ne la taqaafu wala taxsanu inna Allah maana xam ngeen eneen yéen ñu àndal Seydi Bara xam ne loolu di gis sa teer wee ba jàpp ca kaw asamaan guddi kere doy na kéemaan Seydi Bara xam ne mu ñu fekk ci biir jumaa ja ñu ngay naafila kaamel ma ngay dee borom Seydi Bara xam ne bi bàyyi na jàkk jubloom mihrab ba dégg téléphone ba dal di gàddu na rek mil kat Seydi Bara xam ne téléphone ba ko am alxamu jàpp nañ ko léegi boo ci waxul nañ ko fermé Seydi Bara xam ne bi bàyyi di sëlmal la naan Ousmane Dieng yëg leen ne weer yi jàpp nañ ko si kar la ñu jàngi kaamel Seydi Bara xam ne Seydi Aliou Cissé bëgg nekk fardu jaami oo bàyyi nee na ñu jàngi kaamel Seydi Bara xam ne magu bi bàyyi jàng kaamel ba si kar sang sa kër ga yaram ma ngay biyee boromam Seydi Bara xam ne barxaama nga naan yaa waayi lu naare kéngal sa jax bi mu dem Seydi Bara xam ne Jibril la ko naan buur bi yàlla nee na du la delloo ngant yow sa ngantu dégg maa bañ Seydi Bara xam ne Jibril la nga naan Mikaayil jógal gaaw yi teen gi buur bi yàlla nee na ngeen rus Seydi Bara xam ne Jibril la nga naan fekk Barxaama ngi dox ci kaw jur bi ñaari tabax yu duñ tàmboo Seydi Bara xam ne yàlla rus na Seydi Barxaama ñëpp ba jamaa moom bi ñaaw ci asali asal lañ ko tànnoon Seydi Bara xam ne Ibu Juuf na nagu naan kat jañal ma ca waya xamru samaawaati bañ ko tijjee dox ba jaara Seydi Bara xam ne gëm leen yàlla gërëm dogala bi yéen ñii tuddoo bàyyi la jotoon ñu way ñoomu ci yéen Seydi Bara xam ne fu teeree ba jaar moom dox fa lab leen ci Barhama ku jublu yàlla waxta gisoo Seydi Bara xam ne fu teeree ba jaar moom dox fa xool leen ci Barhama ku jublu yàlla waxta gisoo Seydi Bara xam ne lu métti yàggul xëy na dootul mag ci jaar di gëm yàlla kullu yawmi boo fi sax Seydi Bara xam ne waahidul qahaar ni buur yàlla kadi kun alkool kooku lépp lu kun loolu day ba Seydi Bara xam ne mu leen jëlaat moom la ñu xamee mi dee fi gëm yàlla ci la gën a xamee ñi gëm Seydi Bara xam ne lu métti yàggul xëy na dootul mat ci jaam bi gëm yàlla kullu yawmin wa fi saxli Seydi Bara xam ne waahidul qahaar ni buur yàlla kadi kun alkool lépp lu kun loolu